Después de ese video vas a capaz de hablar español de manera fácil y muy rápida. Après ci vidéo bi am naa yaakaar que ni lépp lu la jaaxaloon ci loo xam ni bëggoon nga ko wax te ñëwagul maanaam àggaguñ ci dina daal di yomb loolu la ñuy tuddee futuro tey dañuy xool futuro loo xam ni ñëwagul suba ay at wala ay weer ci kanam incha allah donc teewlu vidéo ba ci fin bi ngir daal si jël ay leçon. Muy bien chicos futuro boo ko déggee bokk na ci maanaam bi gën a yomb maanaam wax bi gën a yomb ci espagnol man ci li ma jàpp voilà parce que boo xoolee ñoom ñëpp ñoo bokk dañ leen di jëfandikoo defoon nañu verbe tener ser estar ak haber nan lañ koy jëfandikoo ci loo xam ni ñëwagul donc bu fekkee seetaan na ko vidéo bi daana ko defal fii ci kaw mën nga dem nga daal di ko seetaan mais après nga ñëw continuer bi donc waxoon nañ leen ni maanaam terminaison yi yëpp ñoo bokk ci futuro maanaam loo xam ne ñëwagul ni ñuy jeexee ñoom ñëpp ñoo bokk par exemple bu dee joo ni muy jeexee foofa lii lay daal nekk yow mu daal di nekk ni AS moom ko góor kii wala ko jigéen kii A rek lay jeexee nosotros mu daal di jeexee hemos voilà vosotros mu daal di jeexee eis ñu góor ñi wala ñu jigéen ñi mu daal di jeexee an voilà donc yii li nga war a gën a jàpp mooy maanaam jeexantal yi ak verbe bu mën di jël premier groupe deuxième groupe troisième groupe yëpp nii lay daal di jeexee par exemple tey suma bëggoon wax dinaa tukki weer bii di ñëw wala waaw suba dinaa dem Barcelone boo xoolee loolu ñëwaguñ ci ma ngi suñu kanam ci la ñu jëm la voilà suba dinaa tukki suma bëggoon wax loolu damay wax mañana viajaré voilà yo viajaré dinaa tukki viajaré dinaa tukki boo xoolee ni ñu koy jëfandikoo yomb na ginnaaw bi mooy bindee verbe viajar verbe viajar mooy tukki ñu ko xamee léegi su ma bëggee wax dinaa tukki li classe yi ñëw di nga tukki nañ jël di nga tukki yooyu classe yi yëpp ñuy jeexantal bi ma leen wax sànq tú viajarás yow di nga tukki maanaam loo xam ne dafa koo ko mais di ko def tú viajarás mañana ndax di ngay tukki suba voilà kon dañuy continuer da ngay bind verbe bi boo bindee jëf ji boo ko bindee ni mu mel jëf ji moo nekk ni viajar tukki ko góor gi boobaa a la ñuy wax él o ella viajará dina tukki voilà ñun dinañu tukki damay bind boo xoolee rek laay bind ba pare jëf ji laay bind viajaremos voilà viajaremos dinañu tukki ma bindal jëf ji verbe bi toujours jëf ji laay bind voilà après ma yokk si jeexantal bi viajaréis ñu góor ñi wala ñu jigéen ñi so yëpp jëf ji laay bind su ma bindee jëf ji ma yokk si jeexantal bi gis nga viajarán ellos o ellas viajarán voilà boo xoolee su ma bëggoon jëfandikoo koy beneen verbe damay dindi jëf ji nii verbe bi laay dindi mooy jëf ji voilà mu daal des jeexantal bi voilà su ma bindee lii mu daal des jeexantal bi voilà gis nga saa jeexantal yi moo ci des su ma bëggoon wax par exemple dinaa jënd waaw comprar mooy jënd comprar mooy jënd mooy damay fii rek lay bind comprar gis nga voilà su ma bindee comprar maanaam compraré dinaa jënd compraré dinaa jënd ma bindaat fii comprar comprarás tu comprarás yow di nga jënd voilà comprara gis nga boo xoolee ba tey di lay bind comprar bi rek lay bind él o ella comprará dina jënd ñun dinañ jënd dama bindaat compraremos
dinañu jënd compraremos dinañu jënd di ngeen di jënd yéen nga dem bindaat compra reis di ngeen jënd voilà ñoom dinañ jënd ellos o ellas comprarán voilà comprarán dinañu jënd voilà ñoom dinañu jënd voilà ñun dañuy jëfandikoo compra soo bëggoon jël benn bëgg amar mun na wax bëgg amar bëgg mosal léegi lay dindiwaat jëf ci bokk na ci gën a yi gën a yomb ci espagnol futuro temps bi gën a yomb moom la ñu futuro si li ma jàpp voilà boo xoolee ñun ñëpp ñoo bokk dañu di jëfandikoo amar mooy bëgg amar mooy bind fii amar voilà amare dinaa bëgg amare dinaa bëgg voilà maintenant tu amaras di nga bëgg amara di nga bëgg voilà amaremos dinañu bëgg amareis di ngeen bëgg amaran ñoom dinañu bëgg ellos ellas amaran voilà foofu tamit bëgg naa ñu fàttaliku waat boo xoolee ma ne la amare yi ak joo amare yi ñaar yëpp benn la booba joo bi rek laa waxul voilà fekk nag da ngay débuté su ñaare mën nga wax joo amare yi tu amaras el amara nga indi pronom yi tur yooyu nga indi ko mais bu fekkee dem nga ba maîtriser espagnol yooyu doo ko jëfandikoo jàng bi sax moo gën a baax parce que en général ñoom ñoo dégg pour ñuy wax dañu ñoo rek wax jëf ci duñu wax maanaam fu góor kii wala ko jigéen mais yow si ni ngay dégg ak waxtaan bi ni muy demee si ngay comprendre bu ñu la waxee ne amaran ñoom dinañu bëgg amaran yow boo déggee loolu da ngay xam ni ñoom la ñuy waxal ellos la ñuy wax wala ellas voilà. voilà trop tey suñu bëggoon wax ir mooy dem ir mooy dem ir bari jeex na de ir mooy dem voilà man de dinaa dem suba dinaa dem voilà dinaa dem damay wax iré yow di nga dem irás moom ku góor ki dina dem el irá ku jigéen ki dina dem non ku jigéen ki dina dem irá tamit ñun dinañu dem iremos dinañu dem di ngeen dem yéen iréis iréis ñoom dinañu dem irán voilà irán dinañu dem ñoom voilà boo xoolee ak verbe boo mënti am premier groupe deuxième groupe ñëpp mën nañ koy jëfandikoo yow li nga war a jàpp rek mu gën a yomb ci yow mooy jeexantali voilà jeexantali yo iré tu irás voilà jeexantali ni lay doon voilà jeexantali yëpp ni lay doon jeexantali ni lay doon non c'est primero hemos jeexantal ni lay doon voilà ak verbe boo mënti am n'importe quel verbe ñëwal rek nga daal di bind fi verbe ni verbe bu nekk na ngay def beber naam beber naam da nga ñëw rek bind bebere gis nga boo bindee verbe da ngay am futur amaana nag da ngay jàpp jeexantal yi
voilà boo jàppee jeexantali nga ne bébé voilà boo bindaatee fii bi R bébéras su ma amoon commerce su ma bëggoon jëfandikoo commerce dafa ñëw bind fii commerce commerce el commerce moom dina lekk el commerce dina lekk mu bindaat fii commerce gis nga comere mos dinañu lekk su ma bindaatee fii commerce ma mat comeréis di ngeen lekk comerán comerán mais donc ak fépp bu mënti am yow ñëwal ci kanamu jeexatal rek nga bind fu dara bi n'importe quoi ak fépp bu mënti am boo ko defee naan rek futur daal di ñëw ci loo xam ne nag ñëwagul bul fàtte futur mooy maanaam fii wala guddi àggagul ci guddi ma ne guddi wala suba ginnaaw suba samedi bii di ñëw waaw weekend bii di ñëw iré à la playa el fin de dinaa dem tefes ka ci weekend bi voilà fii ak ñaari at dinaa tukki Sénégal dinaa dem Sénégal tukki seen dëkk ba Biakhare en Sénégal dentro de un mes dentro de un año voilà noonu nga koy jëfandikoo ci loo xam ne ñëwul donc vidéo bi foofu lañ koy yemale affaire yi moo jeex voilà man xam naa bind bi xawal ci ko leer incha allah donc vidéo bi nañ koy yemale foofu di leen jox digg ci vidéo donc bu fekkee vidéo amaan na la njariñ da ngay laal benn pouce bu la rek donc ñu laal di dem après nga commentaire ci suuf noo gisee vidéo bi ak yenn genre vidéo nga bëgg ñu laa koy defal bul fàtte dinaa la bàyyil fi ñaari vidéo pour nga daal di continuer di seetaan jàngu espagnol. Muchas gracias. Nos vemos en la próxima.